waaw ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa kër gi yëpp ñoo leen di jaajëfal di leen kontaane bu baax a baax a baax donc fi ñuy commencé information yi si groupe FCM Info International mooy premier ministre français Michel Barnier moom gouvernement am démissionné na ginnaaw bi nu voté censure motion censure bi contre premier ministre bu premier ministre bu France vote bi nag dafa jàll mi ngi mel na comme li amoon Sénégal rek te mu mujjoon a bloqué woon loolu moo am France léegi nag France premier ministre bi ak gouvernement am ñoom opposition bi ñoom ñoo ëpp dool biir ensemble ba ndaxte député yu français total bi toll na ci 331 députés ba tax na ñi ci ëpp lu toll 288 voix ñoo ñëpp dañu ànd ci motion censure maanaam dañu ànd ci daaneel Michel Barnier ndaxte moom dafa am moom ancien négociateur bu chef de Union européen moom nekkoon na ko ay jamono mais par la suite si lañ ko nommé premier ministre bu Macron mois de septembre octobre novembre décembre mu wàcc te li ko yóbbu yëpp mooy que ni dafa ba si budget 2000 kiiwam bi dafa proposé woon 30 milliards d'euros moom la proposé woon pour ñu nattal ko mais député yi dañu bloqué woon loolu te aussi moom dafa ginnaaw si loolu aussi tamit li ko bokk na si li ko daaneel mooy que ni li mu bëggoon yokk impôt yi donc te France ku nekk xam na ni jamono yi da nekk si crise politique bu métti surtout même économie France dafa daanu ba tax na impôt yooyu mu bëggoon yokk bokk na si li ko daaneel moom Barnier ak gouvernement ba tax na nee na nu semaine passée bi si la ñu bloqué woon budget boobu mu bëggoon 60 milliards yooyu dañ ko budget lundi bi passe léegi si noonu si article 49,3 bu constitution français ñoom si loi boobu ñoom si loi financement sécurité ak social boobu moom si la moom loolu yëpp maanaam tegoon na ko maanaam comme que sécurité ak social beeg yooyu yëpp moo taxoon mu bëggoon yóbbu 60 milliards de dollars yooyu 60 milliards d'euros yooyu si budget boobu aussi mais gauche bi ñoom si la ñu opposé wu si lañ opposé wu si noonu si Marine Le Pen sax woowoon na ko si waxtaan mais daf leen dumóoyu nag si Marine Le Pen si la wax ni ñoom dañuy woote ba si parlement bi pour daaneel gouvernement bu Barnier tey si ngoon nag si la vote boobu amoon si lañ ko daanelee comme ni ma ko waxee total député français toll na si 331 députés 288 voix yëpp dañu ànd si ñu daaneel gouvernement wu Michel Barnier ba tey bokk na si information yi si groupe FCM Info International mooy que ni ginnaaw bi loolu amee ginnaaw bi nu daanalee gouvernement wu Michel Barnier premier ministre bu France ginnaaw bi ñu ko daanalee léegi président français Macron war na def adresse à la nation suba si ngoon ay 19h war na def adresse à la nation suba si 5 décembre nee na ginnaaw bi nu daanelee gouvernement wu Michel Barnier si fàttali gouvernement wu Michel Barnier si 3 mois lay toll xam naa lii moom dana bokk ci histoire France te Macron sax avant muy
avant muy teg gouvernement bi lu nekk la daj jël na temps bu bëri avant muy teg gouvernement wu Michel Barnier bi mais moom dina def adresse à la nation ba si Macron sax am na ñuy demander pour mu démissionner ndaxte actuellement nii ñoom dafa metti trop maanaam France actuellement nii dañu nekk say difficulté yu doy waar. ba tey bokk na ci information yi Bloomberg dafa am benn source bu bokk ci OTAN bu ko jox ay information ci lu jëm ci wàllu Ukraine ak OTAN nee na actuellement ni OTAN dafa commencé di waxtaan benn scénario pour jeexal guerre Ukraine bi moom la Bloomberg wax ba tax na Bloomberg nee na ci source bi nga xamante ni am na ko mu nekk source bu maanaam bokk na ci ñi gën a am baat ci OTAN diplomate boobu moom moo wax ni actuellement nii daal benn option possible bu maanaam cessez-le-feu moom lañ bëgg ba pare créer benn zone démilitarisée boo xamante ne nii troupe européens yi ñoom ñoo fay nekk mooy comme li nga xamante ne moom la Donald Trump proposé woon dafa mel actuellement ni ñoom OTAN loolu lañ bëgg indi teg ba tax na même démb rek maa ngi koy wax ni kii comment dirais-je Royaume-Uni ak France dañu bëgg a créer benn alliance boo xamante ne nii buñ defee benn cessez-le-feu maanaam arrêté guerre bi ñoom ñooy aar sécurité Ukraine fi nga xamante ne fa la guerre bi yam actuellement nii ba tax na nee na ñoom waa OTAN actuellement nii loolu lañ gis comme solution ba tax na ñoo ngi ci waxtaan. ba tey bokk na ci information tey Ramdane Khadyrov dafa demoon ci benn région bu Russie ci yéeg ci benn brésier américain yi mooy trophée de guerre yi comme maanaam li Russie jàppe comme trophée de guerre mooy véhicule blindé yaa nga xamante ni bon dañ ko jëlee ci soldats ukrainiens yi defaraat ko ba mu normal def ko comme genre trophée de guerre actuellement nii Ramdane Khadyrov ci la yéegoon ni ba wàcc brésier bi moom moo ko yóbbuwoon ci ligne de front bi nee si noonu ci la ànd ak lu tolloo ko 12 prisonniers ukrainiens maanaam moom fi mu demoon ni ci ligne bi maanaam fi front bi nekk fa la demoon moom Ramdane Khadyrov. ba tey bokk na ci information moom Washington Post dafa ni Iran envoyé na ay membres Hezbollah ay milices yu siidi ak irakien biir maanaam ay soldats waa Hezbollah ak ay soldats irakien yi ak soldats milices yu Iran yi maanaam nee na Washington Post nee na Iran envoyé na ñetti troupes yooyu yëpp biir Syrie pour ñu actuellement ni ñoo ngi xaar nee na Washington Post nee na Syrie ñoo ngi fay xaar benn lourde maanaam xeex bu métti ñoo ngi ko fay xaar ndaxte dèjà Iran xam nga Hezbollah waxoon na ni actuellement ni bokkagul ci xeex bi maanaam yóbboogu fa seeni troupe mais actuellement ni Washington Post li mu xamle mooy que ni Iran jot na jël ci ay membres Hezbollah ak ñu ànd ak kiiwu irakien yi ñu pour ñu dem biir Syrie jàppale waa Syrie ci guerre bi nga xamante ni ci la nekk fi mu ne nii ba tax na journal bi ñëw na aussi tamit ni ci front bi actuellement nii raison bu Daïr ak bu Hafir ci côté l'est bu Idlib bi am na ay violent affrontement yu fa am maanaam am na xeex yu metti yu fa am ci position wu armée nationale bu syrien ak kurde yi nga xamante ni ñoom la ñuy jàkkaarloo ci côté boobu
ba tey bokk na ci information moom moom président bu chambre représentant bu États-Unis Mike Johnson moom nee na amul intention pour voter beneen ndimbalu Ukraine maanaam ndimbal boo xamante ni war nañ ko ma jox Ukraine ndaxte Joe Biden dafa proposé woon ñu jox Ukraine lu toll ko 24 milliards de dollars pour mu nekk budget 2025 bi mais actuellement ni président bu chambre représentant Mike Johnson moom dafa annoncé ci congrès bi ñu moom du voter dimbali boobu nga 24 milliards yooyu nga xamante war nañ ko jox Ukraine moom Mike Johnson loolu wax ndaxte nee na actuellement ni Joe Biden nekkatul président am na beneen président boo xamante moom lañ fal actuellement nii ba tax na moom nee na kooku lay xaar pour ñu adopter beneen stratégie ak ndaxte actuellement nii dañoo am beneen nouveau commandant chef moom la déclaré moom Johnson ba tax nee na neen décision boobu nga xamante ni laaj kii bëggoon na ko moom président Joe Biden pour dimbali Ukraine lu toll 24 milliards de dollars si 2025 bi actuellement ni mi ngi signalé benn retard potentiel boo xamante ni moom la États-Unis war a dimbali Ukraine. ba tey bokk na si information si groupe SCM Info International moom chancelier bu Allemagne Olaf Scholz dafa ginnaaw bi mu defee visite Kiev lundi bi passé nee na envoyé ay soldats Allemagne ay soldaaru Allemagne biir Ukraine nee na moom dàqul loolu bu fekkee ni cessez-le-feu am moom mooy lii Royaume-Uni ak France bëgg a def fekkee cessez-le-feu am na ñu def benn kii boo xamante ni maanaam kenn du fa yor arme bu ko defee ñoom ñu assurer sécurité Ukraine moom loolu la wax ba tax na nee na moom bien vrai que annoncé gu ko mais ba léegi dàqul loolu ne nee na mi ngi ko Bundestag benn journal bu ne Allemagne moom moo wax loolu nee na daal Olaf Scholz moom nee na chancelier bu Allemagne moom Olaf Scholz dàqul moom tamit mu envoyé ay militaires biir Ukraine pour maintien de la paix boobu nga xamante ni Royaume-Uni ak France ñoo koy wax bu fekkee ni cessez-le-feu am na. ba tey bokk na ci information yi moom ki jiite secrétaire général bu OTAN Mark Rutte dafa déclaré Russie mi ngi avancé ci tous les lignes de front yi maanaam fi xeex yi am ci biir Ukraine yëpp nee na Russie maa ngi fay gën a avancé mi ngi gën a avancé avancement bu gaaw moom secrétaire général bu OTAN moom moo wax loolu Mark Rutte noonu loolu nag mi ngi koy wax ci mi ngi ko xam ne ci benn point de presse boo xam ni ñu ko doon def ci réunion bi amoon Bruxelles te ministre yor wàllu affaires étrangères yu pays OTAN yi daje woon fa ba tax na nee na actuellement nii front yi mi ngi gën a progressé surtout côté ouest bi mi ngi woowaat moom Mark Rutte mi ngi woo pays ñi nga xamante ñoo bokk ci OTAN ñu gën a yokk armes yaa nga xamante ñoo ngi koy jox Ukraine ñu gën ko yokk ndaxte actuellement nii nouveau commandement bu OTAN ñu naan ko Baden moom nee na actuellement nii allemand boobu moom moo chargé di coordonner livraison armée yi jëm biir Ukraine ba tax na nee na commencé na liggéeyam nee na actuellement nii daal opération boobu dina commencé fii ak fin d'année bi ñu nekk moom secrétaire général bu OTAN Mark Rutte moo wax loolu pour wax la que ni ñoom OTAN ñoom ñoo yore guerre bi yëpp daal ñoom ñoo koy financé.
ba tey bokk na ci information journal bii di Reuters dafa ñëw ni Ukraine dana def benn consensus territorial ak Russie pour lijjanti pour loolu yëpp pour lijjanti problème bi conflit bi pour mu jeex waaw ki wax loolu nag mooy Reuters nee na ki proposé loolu mooy président américain Donald Trump ba tax na nee na Reuters li mu wax mooy que ni benn source boo xam ne am na ko ci Daniel li mu wax mooy que ni source boobu li mu ko wax tamit bokk na ci Trump li mu bëgg mooy que ni adhésion wu Ukraine biir OTAN loolu dafay nekk loo xamante ni dañ ko suspendre mais Ukraine kenn du ko retiré que ni dootul masati bokk ci OTAN mais loolu daal dañ koy suspendre ba jimmi jamono nee na mu nekk Reuters nee na loolu dana nekk loo xamante ni mooy li dirigeant Russie doon bëgg ba tax na nee na président élu américain bi di Donald Trump dana mettre dana teg benn groupe boo xamante ni dana travailler dana liggéey pour waxtaan benn plan de paix Ukraine moom Donald Trump moo wax loolu. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International moom premier ministre bu Géorgie ñu naan ko Irakli Kobakhits moom dafa assuré ni autorités yi actuellement yu Géorgie ñooy contrôler la situation ba fa am maanaam manifestation ba fa am ne actuellement nii ñoo ngi koy contrôler ba tax na nee na Géorgie xam na bu baax ay activités am nee na Géorgie xam na baax activité entreprise actuellement nii dafa échoué mais révolution bi nga xamante ni am na biir Géorgie nee na autorités yi ñoo ngi koy gérer normalement. ba tey bokk na ci information yi moom ministre de la défense bu britannique bi nee na armée britannique bi dana tas fii ak 6 mois wala at bu fekkee ni guerre Ukraine bi dafa jëlaat yeneen ampleur moom la déclaré moom ministre britannique bi yor wàllu défense aussi tamit nee na déclaré ni environ de 1500 soldats russes dina dee chaque jour maanaam ñiy dee c'est-à-dire que ñiy dee ak ñiy blessé dana mat 1500 par jour c'est armée Russie bi maintenant ku nekk xam na ne armée britannique bi ñu ci bëri ñoo ngi ci biir front bi ba tax na nee na bu fekkee ni guerre bi dafa continuer armée britannique bi dana yàqu carrément. ba tey bokk na ci information ci groupe SCM Info International mooy que ni Anthony Blinken dafa ni Ukraine dana jël décision bu metti ci mobilisation bi moom la déclaré moom secrétaire d'État américain Anthony Blinken mooy que ni loolu muy maam li tax mu wax ni Ukraine dana jël décision bu metti mooy que ni dafa bëgg wax ni Ukraine dana wàññi âge bi ñuy recruter 18 ans moom la bëgg wax moom Anthony Blinken ba tax na Anthony Blinken wax na ni important Ukraine mooy attaquer question yu critique yi maanaam question yoo xamante ni yu metti la comme ñu ko wax mu wàññi âge yi ci mobilisation bi moom la déclaré moom ba tax na conseil sécurité bu national bu Maison Blanche moom Jake Sullivan ci la déclaré ni ci PBS News ni Ukraine dafa war a renforcer position yokk nombre force yi nga xamante ni ñoo nekk ci ligne de front yi ba tax na l'essentiel li mu déclaré moom Blinken nee na financement munition yi dafa war a doy ci ay nit maanaam li ñu jox Ukraine ci ay munition noonu la war a Ukraine noonu la war a amee nit yu doy ci champ de bataille pour contre agression Russie bi moom la Anthony Blinken wax ba tax na nee na am na yaakaar ni Ukraine
dana wàññi âge recrutement yi ba 18 ans si mobilisation bi nga xamante États-Unis sant na ko pour mu wàññi âge de mobilisation yi ba tax na moom te moom cependant nee na ginnaaw loolu président Vladimir Zelensky moom waxoon na ni Ukraine gisul maanaam projet boobu daal Ukraine gisul loolu gisul wàññi âge mobilisation ba 18 ans si moom la président Zelensky wax aussi tamit wax na moom Zelensky ni li ñu war a actuellement armement yi ñu jot doyul pour seen équipe bu force yi ñu yor yi ñu jot a mobiliser nee na armée yi leen seen alliés yi jox doyul comme ni nga ko waxee woon démb rek mais États-Unis moom ba léegi mi ngi insister ne Ukraine na wàññi âge de recrutement yi ba 18 ans mais président Ukraine bi moom dafa bañ. ba tey bokk na si information secrétaire général bu OTAN moom Mark Rutte ne dafa déclaré ne alliés yi nanu amul benn sikki sàkk ni dañu war a waxtaan pour seen objectif mooy dépense su défense yi mais dépense yi nga xamante war nañ ko def si défense yi dañ ko war a dañ ko war a yokk ba toll si 2% seen PIB moom la Mark Rutte wax même ministre de la défense bu Allemagne waxoon na lu mel noonu ni pays ñi bokk OTAN seen défense bi war nañ koy yokk ba 2% seen PIB ba tax na nee na actuellement ni jamono ji ñu toll nii dépense yi dafa war a nekk loo xamante ni lu doy la mooy tax ñu mën a assurer seen sécurité ñoom waa OTAN. ba tey bokk na ci information yi moom premier ministre bu Arménie Nicolas Pashinyan dafa wax ni dafa annoncé ni Arménie considéré wul maanaam membre organisation retraite maanaam dafa am benn organisation boo xamante ni moom Arménie daf ci bokkoon mooy organisation wu LOTS ñu créé woon ko en 1992 maanaam comme genre OTAN la dañu seqoon maanaam affaire de accord de défense Arménie nag li tax mu mer mooy que ni le fait que avec Azerbaïdjan song ko ba pare Russie seetaan ko ba tax na organisation boobu noonu ñi si bokkoon mooy Arménie Biélorussie Kazakhstan ak Kyrgyzstan ak Russie ak Tadjikistan dañu signé woon benn pacte de défense mais actuellement nii Arménie nee na bokkutul si kuréel googu ba tax na leen actuellement ni Arménie dafa changé important politique nee na actuellement ni dafa changé politique actuellement nii daal étranger la gis comme allié que seen région dëkk yi mu jege muy seen région boobu moom nag comme niñ ko waxee li Azerbaïdjan dëkk bi nga xamante ni mooy kii boobu mu nangu woon ci Arménie loolu moo metti Arménie ba actuellement ni Arménie daal booy xool Union européenne la gën a bëgg allié que léegi ak Russie ak Biélorussie Kazakhstan ak Kyrgyzstan ak Tadjikistan mais daal moom génn na ci kuréel boobu nag comme genre OTAN la ñoom juróomi réew yooyu ñoo ko bokkoon mu nekk genre accord de défense maanaam ku laal sa morom rek mel na comme si que laal nga ko léegi nag moom nag biñ ko laalee kenn réagirul looloo tax mu mer génn kuréel googu. xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy ñaari doomu ndey yi muy Corée du Nord ak Corée du Sud ñoom Corée du Nord ak Corée du Sud séparé wu nañu depuis 80 ans maanaam depuis juróom-ñett fukki at ci ginnaaw boobu ba léegi si la leen séparé ginnaaw bi leen séparé nag ñoom ñaar ku nekk ak sa idéologie politique ak sa économie
yu wuute maanaam daal ñoom ñaar léegi maanaam ku nekk bokkul ak sa morom politique kii ñii la bokkal allié kii bokkal kii allié ba tax na moom ko Corée du Nord li mu toll habitant am toll na si 2023 bi toll na si 26 millions virgule 16 millions d'habitants bu dee Corée du Sud moom 56 millions virgule 71 millions d'habitants en 2023 ne ba tax na nee na deux pays dañu partager seen langue coréen yi commune ñoom actuellement nii ñoom ñaar ñoo bokk benn alphabet bi ñuy wax nee na li leen wuute rek mooy que ni seen orthographe ak ni ñuy prononcé loolu rek moom moo leen wuute seen làkk ñu mel na comme wolof ak lébu ba tax na nee na am na langue nord coréen ñoo ngi koy woowe Susanoo tandis bu dee Corée du Sud ñoo ngi koy woowe Hangul-geao ba tax na ñoom ñaar ba léegi économie Corée du Nord toll na si 29,6 milliards de dollars si 2023 bi bu dee économie Corée du Sud toll na si 1780 milliards de dollars si 2023 bi ndax ku nekk xam ne ni Corée du Nord dañ ko dóor sanction ba loolu moo tax économie gën a wàcc ko bu Corée du Nord te Corée du Sud te Corée du Sud ku nekk xam ne ni moom allié européens yi ak États-Unis ñooy ay allié ba tax na malgré que Corée du Nord économie bu ndaw bi mu yore moom Corée du Nord yor na croissance boo xamante ni bu toll na si 3,1% ci 2023 bi nee na Corée du Sud croissance toll na si 1,4% ci croissance réelle bu PIB am nee na Corée du Nord ba léegi mi ngi ba tax na ñoom ñaari doomu ndey muy Corée du Nord ak Corée du Sud nee na Corée du Nord mi ngi posé plus de 200 types météo dont nee na charbon 200 météo charbon nee na aussi tamit nee na Corée du Nord am na charbon ak fer ak zinc ak cuivre ak or l'argent nee na mu nekk suuf soo xam ne suuf su raar la nee na ba tax na loolu yëpp toll na si li mu si wàllu ressources yooyu toll na si 600 milliards 600 mille ba 10 milliards 10 milliards de dollars nee na Corée du Nord capacité principale ci production zinc moom maanaam bokk na si ñi si gën a mën a maanaam bokk na si ñi si ëpp ressource bi ñu naan zinc ma tax neen Corée du Sud moom ñu ngi posé 18,6 milliards de tonnes ressources minérales mais Corée du Sud am na charbon am na minerai am na fer am na graphite ak or d'argent ak tungstène ba tax na nee na actuellement ni ñoom ngi producteur minéral matérialique de très rare moom la Corée du Nord yor
moom la Corée du Sud yor ba tax na nee na ñoom ñaar seen taille militaire Corée du Sud ak Corée du Nord seen popularité nee na coréen toll na si Corée du Nord toll na si 1,3 million de personnes actives nee na ak 600 ak 6000 réservistes moom Corée du Nord nee na ay militaires am toll na si 1,3 million de personnes ñoo xamante ñoom si armée bi ak 6000 réserves maanaam lépp boo ko boolee mu nekk 5,7 millions de réservistes ak garde rouge nee na actuellement ni Corée du Nord bokk na ci armée yi gën a rëy ci àdduna bi ginnaaw Chine ak États-Unis nee na Corée du Sud nag moom force armée république bu Corée du Sud moom toll na ci 500 personnes yu actif mais 500 militaires yu actif moom la Corée du Sud am nee na 3,1 millions réservistes la am moom Corée du Sud nee président militaire ak présence su militaire américain yi ya fa nekk toll ci 26,000 soldats nee na Corée du Nord ak Corée du Sud daal ginnaaw 500,000 personnes ya fa nekk ak 26,000 soldats kii ya fa nekk États-Unis ya fa nekk booy xool capacité militairement Corée du Nord moo ëpp soldat foofu moo ëpp réserve foofu ba tax na nee na lu jëm si wàllu nucléaire nee na Corée du Nord nee na lu jëm si wàllu nucléaire nee na Corée du Nord estime nee na bokk na si pays yi gën a posé nucléaire nee na li mu am si nucléaire toll na si 80 ba 80 ogives nucléaire yu nu defar ba pare mais uranium lañ ko defaree uranium ak plutonium nee na ba tax na nee na journal bi nee na fii ak 2030 Corée du Nord mën na dem ba àgg 166 ogives militaires tolloog yu occidentaux yi non maanaam Corée du Nord fii ak 2030 dana am lu tolloog 166 nucléaire si li experts occidentaux yi wax ne fii ak 2030 Corée du Nord dana am loolu mais bu dee Corée du Sud nag moom li mu posé si arme nee na Corée du Sud moom maanaam posé wul benn arme nucléaire. New York Times nag moom moo doon def kii bi jàngat bi si ñoom ñaar nag ñoo comme ni ñu ko waxee benn lañu woon mais par la suite dañ leen bu dee Corée du Sud moom amul benn maanaam amul arme nucléaire Corée du Sud mais vrai que doon jéem a nax américains yi naan pour ñu garder nucléaire ak yooyu mais États-Unis mayu leen sax fu nu jegee nucléaire yi ndaxte xam na ni yenn armes yi moom ku ko yore comme ni surtout ay Corée yi pour nga diriger leen doontul yomb ndax États-Unis li tax mu diriger leen mooy que ni nucléaire kese moom moo tax mu diriger leen bu woon loolu du leen diriger ndaxte dañu jëlee ñàngat ci Japon te Japon boobu ba léegi si la ko États-Unis jiite diriger boobu ba léegi. New York Times nag moom moo doon def loolu kon mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ba suba ak jàmm incha allah.